xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Ayib Daffé di njiitalu groupe parlementaire bii di Pastef génn na daal di teggi tuuma jëmale ko ci kàddu yi nga xam ne kii di Guy Marius Sagna jëloon na ko daal di koy teg ci ndodd kii di El Malick Ndiaye. kii di Ayib Daffé ne lu leer ba am moom mooy que ne ca biir assemblée nationale ginnaaw bañ dëgmalee koor gi waaye tamit ginnaaw bañ dëgmalee tëbaski bi kii di El Malick Ndiaye daal dinay jox ay député ca biir assemblée nationale ay avance ne avance yooyee nag ku ko neex mu jël ko daal di koy tuddee akub appui wala nga daal di koy tuddee akub suukaru koor waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne avance yooyee ñu jël daal di jébbal député yi avance la yoo xam ne député bi buñ ko jébbalee ba noppi da koy jël daal di koy remboursé waat ci salaire am yi nga xam ne moom lay daal di jotaat donc ne luñ ko mën a tuddee ay avance la yi nga xam ne député bi mayuñ ko saraxuñ ko joxuñ ko gratuitement waaye dañ koy daal di daggaat ci salaire am ne tamit si lu jëm ci lu kookee di El Malick Ndiaye na ma daal di jëndal ay député yu nekk biir assemblée nationale ay oto ne lu leer ba am moom mooy que ne waxtaanee nañ ko ci seen groupe parlementaire bii di Pastef ne képp ku daal di nekk akub député daal di féetewoo ca Pastef ne ginnaaw ba mu waxtaanee en tant que njiital groupe parlementaire boobee di Pastef daal dina lay rendre compte via seen groupe WhatsApp bi nga xam ne ñoom député Pastef yi daal dinañ koy amal ne dugal na fa audio daal di leen rendre compte ci luñ daal di waxtaan jëmale ko ci marché boobee nga xam ne si lañ nam ma daal di jëndalee kullu député bu daal di nekk biir assemblée nationale akub oto te li ni mel kii di El Malick Ndiaye daal di koy initier ca biir assemblée nationale. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.